ñu ko fekke woon taren fekke woon ko moo tax mu ne ko wa man tatawaa xayran fa inna Allaaha shaakirun aliim. nee na nag mu continué nag waa ji nee na ma jaaxle ci ndaw sii ne ko yow ndaw sii nag man may wax ak yow arab nga man arab laa li tax ni may wax ak yow mënoo maa tontu mu tontu ko ci beneen aaya boo xam ne mi ngi nekk ci sourate Qaaf. maa yalfidu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid. mu ne ko yow waa ji li ngay waxee duma mën a waxee noonu ba ma jàngee maa yalfidu min qawlin illaa ladayhi raqiibun atiid ba tey laa góorgóorlu mémoriser Coran bi ba lépp lu may wax ma koy waxee ndax bëgguma wax joo xam ne ëllëg malaaka yi dañ ma koy jox may koy xool di rus. xam nga yow ma am nit dinañ ko jox téeréem mu xool ko rus ndax kàddu gu rëy ba day wax sax naan maa li haazal kitaab laa yugaadiru saxiiratan wala kabiratan illa ahsaaha. yow ma am nit ki dañ koy jox téeréem mu xool ko jaaxle daal ni téere bii bàyyiwul